wasalaam noo ngi sant bu baax a baax ci sunu boroom bi ñu mayee ñu fekk waat ren jii di ñaan ñun ñëpp yàlla nañ fekke déwén di ñaan yàlla bu kenn manqué ba déwénee mboolem ku fi teew yàlla na yàlla fajal la sa aajo yëpp ñu ñëw nag di feddaliwaat ziyaar bi nga xam ni at mu ne dañ koy def ci kanamu soxna su tedd si yàlla dogal mu wuutu fi baayam bu tedd bi ginnaaw bu fi magam ju tedd ji soxna Maguette bàyyi ko soxna si ñu ñëw tey jii àndandoog ñañ daan àndal muy waa daara xam sa diine bi nga xam ne ñoo ne ci koñ bi doon ay mag yoo xam ne ñii am nañ juróom fukki at ñii jege nañ ko ñii sax weesu nañ ko te li doon seen yitte doon seen bëgg-bëgg mooy li sa baay bëgg ci quartier bi mooy lan diine lislaam ak lu baax ñoom nag seen taxawaay doon taxawaay bu rëy doon taxawaay bu am pas-pas amul looy woote ci koñ bi te dugaluñ ci seen loxo ak seen jëf ak seen jëmm la ko tàmbalee ci jumaa ji muy jumaay sëñ Ablaye ji nga xam ni ba nga ko tàmbalee ba tey seen loxo mus caa jug armeel yi boo ko wootee suñ leen jug leen ñu jug mboolem lu fay ndox danañ ko indi ay café te lépp ci sa ndigal lañ koy defee ndax yaa fi wutu sa baay mu neex mu naqare yàlla dogal nga ñëw àndaloog ñun ci liggéey boobu seen taxawaay nag doon taxawaay bu am solo ndax pas-pas la ñu àndeek ñun ñi yàlla dogal ñu nekk seen kanam day pas-pas dong la ñu àndeek ñun àndewuñu ak ñun dërëm àndewuñu ak ñun fukk ànd ak ñoom dara pas-pas la ñu àndeek ñun ñoom ñii nga gis ñu toog àllarba ju ne ak ajjuma ju ne danañ tase fa sa péncum baay mais di yëkkati kalimatu xaq di laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ña ngi fay xamee seen diine dem nañ ba xam tey bu fi jigéen bàyyi ko duñu ut mukk di dem di ko jéggaane fenn di ko wuti kenn ñoom ñi mënal nañ ko seen bopp far dañ leen di jël sax di leen yóbbu ci yeneen gox ñu ko fay def loolu nag sant suñu borom la daaw ñu ñëw fi wala daawaati jéeg ñëw fi bii mooy ñeenteelu at ci ziyaar bi ñu lay ziyaar waaye dañoo gis ni saa yu ñu ko defee yokk saa yu ñu ko defee suñu mbir yokk ndax yow ku la ziyaar si yokk ku la ziyaar si rek yokk umpulee fi ne de waaye ku xam Sëñ Ablaye dina ñëw ziyaar si waaye daana wax naan nit dina ma dar lool jege ma lool te yàlla mën na koo ñàkk bañ a defal tawféex ngir mu ñëw liggéeyal sil ma kon ñun alhamdulilah ba ñëwee ba liggéeyal sil ko ñu ñëw fi nag ñëwin wañ ñëwoon daaw ñu ñëwaat fi ñëwin woo xam ni jàpp nañ ni ñëwin wiit ñëwin la woo xam ne ci ñëwin lay bokkaat ren ñu xalaat lan lañ xalaat ñu ne soxna si day bokk na ci liñ ko war a gën a mën a firndeele sunu cofeel ci moom mooy nañ dajale ak dund goo xam ni dañ koy jël teg ko ci loxoom mbokk taalibe yépp bañ leen ko jàllalee wax leen ko kenn toogatut te kenn xeebul li nga yor bi may ñëw léegi am na xale bu ndaw boo xam ni paquetu biscuit bu fukki dërëm la ma jox ni ma dugalal ma ko ci liggéey bi soxna si fukki dërëm paquetu biscuit bu fukki dërëm ni ma lii joxal dugal ma ko ci liggéey bi soxna si kon ndegam xale yu ndaw yi ñooy njëkkante lu baax asama ak mag ñi kon ñii ñu àndal daal soxna si te ñu àndandoog ñoom ci sa péncum baay mii ñoo ngi lay xamal ni loo yëkkati lu ne buñ ko yëgee danañ ca taxaw danañ ca jëf danañ ca def lu ñu mën te jëmmi sëñ Tuubaa ji rekk tax ak sa jëmmi baay bi tëdd fii kon yëgal ni ñu ngi ànd ak yow guddi ñu ngi ànd ak yow bëccëg ñu ngi ànd ak yow tàkkusaan ñu ngi ànd ak yow timis foo wootee boo geesoo gis ñu kon loo mën a tàmbali buñ ko yëgee rek seen loxo ngi ci ñu ànd ceeg nag ñoom ñëpp yàlla dogal ka ne ca bopp ba di soxna amiloo
dañuy jël kàddu gi jox ko bu ko defee mu wax ci turu soxna yi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk su noppee ñu jël kàddu gi jox soxna Caana Jóob mi nga xam ne mooy bàyyi faalu daara ji mu jootal ci ay kàddu su noppee nag ñu wéyal sunub ziyaar yéene ji ñu am ngir mën koo def ñu mën koo wéyale ki nga jox sa kàddu mi sëñ Moorit mu jël kàddu gi ñun ñëpp ñu àndandoo teewlu ko kon daal Aidara liñ lay ñaan lenn képp lañ lay ñaan nga ñaanal ñu ko mooy ñaanal ñu suñu borom musul ñu ci ay pakk-pakk ndax yoon wi ku ci ne di dox pakk-pakk dina la gaat waaye nag yàlla dafa def ci ñun sëti saaba lañ suñuy maam sëñ Ablaay jël leen ci seen dëkk indi leen fii amuñu ragal amuñu tiit amuñu jaaxle amuñu kenn ku dul ragal laa aqaafu lawmata laa'im ku dul suñu borom subhaanahu wa taala moom rek lañ ragal la ndax koo xam ni boo wéeru ci yàlla rek ngay mën a wéeru yàlla di la mbas ndax addurru wa nafu min arrahman laysa min albidaan wa suudaan kon moom rek lañ wéeru sa mag ju baax ja nag di soxna Maguette damaa waxoon ni ma lépp ci sa loxo lay mujj man lu ma am sa mag ju baax jaa ma ko may mii soxna Maguette mus naa màjjal fii ci jàkka ji indil ko am mag mu ni ma gone du màjjal ba ma demee ni ko lii de laa fi jot a am waaye dañ ñu gone du màjjal mun ma ana lu baax gone maga ci yam delluwaatal nga def ko ba kenn ni la nangam delluwaatal te nga xam ni foofee ci sa loxo lay mujj alhamdulilah nag ñu ngi ciy gis lu bëri ñàkk leen a xam rek waaye ku leen xam dana leen moytu bu baax ku leen xam moytu leen barke Cheikhul Khadim ku leen xam moytu leen kon maa ngi soññaat sama bopp di soññaat ñi fi ne yow mi fi ne nañ la xam te xam yaay kan ñu moytu bu baax képp kuy ree martabaam du baale fu ngeen gis mu oyof martabaam du baale nan bàyyi xel loolu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu ñaari waajur di sant mbooloo mi maa ngi tuub sax di sant soxna si moom laa war a jiital Aidara Cherif yàlla na nga fi yàgg te wér yàlla na la yàlla may gudd fan wér gi yaram mujj gu rafet dund gu barkeel yow sax nekk fi am na njariñ lool ci jullit yi yàlla na la fi yàlla bàyyi ñu topp ci sa ginnaaw boo santaanee ñu def boo teree ñu bàyyi Aidara ñun nag daaree xam sa diine ji ginnaaw yàlla ak yonent bi lépp Mara Thiam la lu ji njaaga te mooy njaag moo yëkkati daaraam formé daaraam wuti ci alal wuti ci dërëm wuti ci tànk kaay ma jëkk xamal leen seen borom ndax nee nañu jàng xam-xam dan naa dem ba siin mu jege ñu lool joxewuñu fukk joxewuñu ñaar fukk ñu nekk ay yaayam mu tenir ñu jàppale ñu te yàlla tax mu xamal ñu lu ñu xamul woon muy suñu diine kenn ku ne xam nga ni ngay jaamoo yàlla ak ni ngay doxalee sa diggante ak sa borom kër ak sa njaboot mu wooñu ci yoonu yàlla ñu wuy si ko ci yoonu yàlla liñ fa jëlee taataan ko fa yóbbuwuñ ko fa woon kon Thiam yal na la yàlla defal jàmm ñun nag Aidara Cherif Mara mi rek la ñu am lii nii ziar bii lépp ci xalaatam la lépp ci kiyam la ci yéeneem lii du kenn góor xalaatu ko jigéen xalaatu ko man mi xalaatuma ko moom moo ko xalaatal boppam ziar bi ci moom la jóge ginnaaw yàlla kon kii ku baax la ku baax ci kër gi ku baax ci daara ji ku baax ci koñ bi la kon ñun lu ñu bëgg ku ñu bàyyil Mara ci daara ji bàyyil ñu ko ci kër sëñ Ablaye Yàqin ndax ak nekkam fi njariñ la ci koñ bi kon nañ ñu ko fi tëyal bàyyil ñu ko fi nga ñaanal ñu yàlla sampal ñu ko mu dëgër lool te bu ko dara kar yàlla bu ko dara fil yàlla lafal ko ca lafal ko mbooloo mi mu àndal ndax ñun ko dañoo nasu benn bu muy daaree xam sa diine ji man mii duma dara ku oyof laa ñoom ñi lépp ñooma ba Mara ne nañ xëy ñu xëy ànd ak moom bu jiitoo rek ñu topp ci ginnaaw te am na ci ñoo xam ne ay maamam lañu ñii ay yaayam lañu waaye déggal nañ ko déggal goo xamante ni fu mu joxoñ ñu aw fa ak moom ndax ci lu baax rek la ñuy woo ki lay woo ci lu baax bu la woowee danga koy wuyu ci lu baax kon dañ koy ñaanal gudd fan wér gi yaram mu yàgg fi lool ak ñun ba suñuy sët suñuy doom
taxaw taxawaay bii mu taxaw ñun daal soxna si bàjjen ku ñu bàyyil Mara ci jàkka ji jumaa ji loolu lañu bëgg ndax doy nañu doyloo nañ ko suñu mbooloo mi ëpp nañu baanaka mat nañu téeméer ku fi sol weer blanc am na ñoo xam ne ci daara ji lañ bokk soluñu weer blanc te ci daara ji lañ bokk kon kooku bu nekkee ci koñ Mara niñ ko nongule yaakaar naa keneen ku fi ñëwoon duñ ko nongule nii ñu nongule Mara loolu lu ma biir la am déet kon nañu bàyyil Mara suñu kanam Mara lañu bëgg moom lañu miin moom lañu xam Aïdara Sy nga ñaanal ko ñaanal lañu ko yàlla na nga fi yàgg yàlla na nga yàgg yàlla na nga gudd fan yàlla na nga wér yàlla na nga wérle ak mbooleem jullit lu fi taxaw rek ginnaaw yàlla moom la ak julliti yàlla yi moo ci njëkk a def alalam wooñu ci ñu wuysi ko ci lu baax kon Thiam yàlla na yàlla guddal sa fan kon asalaamaaleykum maa ngi koy tënk foofu. jërëjëf kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko Baye Fallou daara ji di soxna Thiané Diop mu jootal ci ay kàddu yu gàtt waaye soxna si ñu ngi lay xamal ni daara ji jaayante nañ lu tolloog ñeenti saaku ceeb jaayante nañ lu tolloog ñaari biron yoo xam ne ñaar fukki litre dëwlin la ak yeneen ñaar yoo xam ne fukki litre dëwlin la ak yeneen suukar si ni mu toll man xawma ko wax dëgg yàlla ndax bari gu mu bari kon bagage yooyu yëpp mi ngi nii ñu tegal la ci bunt bi te loolee lépp soxlawuñ ci lenn lu mooy sa ngërëm képp lañ soxla ak sa ñaan yàlla gën a dëgëral mbooloo mi ba bu déwénee lépp loo xam ni lu ñu gis ni sa bëgg la ñu taxawal la ko fi ñun de bëgg nañ fii di la indil ay milliards waxuma la ay millions waaye ay milliards tey bu ñu amoon doole ji nga xam ne tey moom la ñuy sàkku di am buñ ko amoon tey fii nga toog dañ la koy paleel defal la ko lépp barki alxuraanu karim ndax yéeneen nañ la ko kon nag dañuy sàkku ci yow nga ñaanal ñu ba nësër gi ñu nësër ci kër Sëñ Ablaay gi daara ji yemul rek ci ñëw di ziyaare waaye seen biir sax dañuy dimbalante da nga gis koo xam dana am soxla waroon a dem ñaanu ko taxaw ñu xam ko ci moom du ko laajte sax waaye dañ koy jël ci daara fajal ko soxlaam sos da nga gis koo xam ni mer na ci këram ba war a dem ñu dem ci moom wax ak moom mu yebbuwaat ay bagaasam toog loolu yëpp daara jaa ngi koy def am nañu ñoo xam ne daawuñu woon sax tuddante waaye tey daara jee tax ñuy tuddante kon daara ji daara la joo xam ne day defar ak mbokk te loolu rek nga bëgg yow Aïdara ñëpp ànd nekk benn doxal yërmande suñu ay diggante loolu dong moo fi nekk kon loolu yàlla na sax te wii barke Seydina Muhammad kon soxna Thiané bismillah lii it addeele xamaguñ sax nu mu toll dañ koy jël rek jox ko soxna si. bisimilahi rahmaani rahiim ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant Cheikh Abdoulaye Yakhine sunu maam Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara bi mu boolee soxna Saybata mu sell mu tedd mi ndax moom liggéeyal ko wax dëgg yàlla ak jariñu la waaw Mara mi nu booleeg moom ñoo ngi koy sant di ko ñaanal bëgg mu ñaanal ñu Mara Thiam bu baax a baax ndax defal nañu loo xamante ni mën nañu dund ba dee duñ koo xam mbaa duñ ko ñeme mbaa duñ ko def waaye lépp lu ñu jëfee rek Mara la di ko ñaan nag mu ñaanal ko mu yàgg fi loo te wér ndax liggéey soxna Saybata ak yokkute rek la waaw liggéeyal soxna Saybata ak yokkute la ndax ku noonu boo fekkoon jamonoy sëñ Ablaye dinaa ko liggéeyal moo fekkoon jamonoy soxna Maguette Aïdara dinaa ko liggéeyal boo fekkee jamonoy soxna Saybata Aïdara Sërif liggéeyal ko ndax moo fi sëñ Ablaye Yakhine di soxna Maguette Aïdara soxna Saybata sunu sag la sunu tiitër la boo génnee ngay xam ne soxna Saybata sunu sag la sunu tiitër la man de daayira groupe bi ma bokk barki dem bi ma dalalee biñ ma ne kër sëñ Ablaye laa dëkk murid ga dañ ma ne yëkkatil asaaminalaay waaw ma wax ci loo xamante ni yaram yi ñëpp dañoo daw Aïdara Sërif dañ lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér te xam ne liggéey la njariñ la ci ñun Mara Thiam dañ lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér yal na la fi yàlla bàyyi yal na suñu borom yàlla sàmmal boppam àll làkk la fa yàq yëggu di sant nag Cheikh Mbaye Ndiaye Ngom mi nga nu booleel ndax am na ci ñu yërmande lool ndax mag moo xamante am na juróom-ñaar fukki at loo ko wax mu fàtte ko man ba man dalee jàng yàgg na ñëw naa ci xabru bi sax ñëw naa fi ndax jàng soxna Saybata mii wutal ñu sëriñ bu ñuy jàngal fii ñëw naa fi ak guddi ak ngoon jàng si xam sa diine te mun maa fexe ba mokk waaye lu ma wax tey bu ëllëgee ma fàtte ko li xamaku néew Mara la di ko sant nag di ko ñaanal li mu bëgg ci ñun yal na ko yàlla àggali moom sax Cheikh Mbaye Ndiaye Ngom noo ngi leen di ñaanal
yal na yàlla àggali seen yoon yàlla bu ñu yàq yàlla bu ñu jaaxle yàlla bu ñu gis dara lu leen ragal yàlla bu leen dara gàllankoor ci barke maam yàqi jërë ngeen jëf. waaw ginnaaw addi ji nga xam ni indi nañ ko lu jëm ci wàllu dund googu ñu tàmm woon enveloppe bi ñu ci tegaat toll na ci 20 junni kon mbooloo mi ñun ñëpp ñoo xamee ko noonu ndax soxna si dañuy looy def ak mbooloo na ko mbooloo mu yëg kon enveloppe bi ñu ci boole toll na ci 20 junni li ñuy jëndee dund gi yëpp boo ko xoolee toll na ci 40 junni boo ko dee xool kon loolu la noonu la mbooloo muy tëdd bismillah kon bu ko defee sëñ Mor bismillah. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddini rabbil alamin amma baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yi rawatina waa kuréelu xam sa diine te sëñ Mara Thiam jiite leen ñu ngi yëkkati ay kaddu bàyyi ko ci soxna si tedd si muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin yàlla ko sama borom gën a sàmm bu baax sama borom gën koo taxawu te fekk aw fanam dolli tawféexam bu baax noonu lañ koy ñaanalee rakkam ju tedd ji di soxna bintu Soxra Aydara ak mbooleem njabootu Muhammadu Abdullahi al Yaqin yëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bi mu yowma Ashura bi mu nag ay kaddu cant ay kaddu la yoo xam ni kaddu cant la ndax tey nii nga def ànd ak sa kuréel muy kuréelu xam sa diine nekk na loo xam ni lu soxna si rafet lu lool nekk na tamit lu mag muy jëfin wu rafet woo xam ni dafa ànd ak jëf te bii mooy ñeenti yoon ngeen di ko def bu Ashura jotee nga dajale mbooloo mi yépp la ngeen am seen hadiya ak seen kaddu yu rafet ngeen ñëw siyaat ko soxna si kon mi ngi leen si sant bu baax di ñaan si yàlla suñu borom subhanahu wa taala si barke waajur mu tedd bi naal bi nga xam ni naal nga ko ci daara ji ak soxna yu tedd yi nga ko àndal sa borom defal lu su kawe sa njort te am nañ si yaakaar bu baax ndax waajuram bu tedd ba man naa ni lii lépp moom la soxna si day faral di wax ni sët su amee benn cër na ko sante maamam ñun ñi nga xam ni sunuy maam toppoon nañ ko tedd ki si toppin wu rafet si topp goo xam dañ koo topp si dëgg nekkoon ay borom pas-pas yoo xam ni jéggi nañu dayo lool ñoo xam ni dañoo yaboon ndigal lool ñoo xam ni mosuñoo xam guddi bu ndigal jotee mosuñoo xam ne mi ngi taw mosuñoo xam ne mi ngi liw mosuñoo xam ni tàng na waaw loolu kon képp koo xam ni soqe nga ko si ñoom war nañu mën a am yaakaar si yow li borom barab bi waxoon nag ni du ma liggéeyloo ndey liggéeyloo baay liggéeyloo doom ndey ak baay liggéey bi ñu may liggéeyal seen doom yi war a ñëw ëllëg ak seeni sët ak seeni sëtaat si lay defar seen mbir àdduna ak alaxira kon dafa mel ni sa liggéey bii day dugg si wax bu tedd ki ay jeexital la si sa maam ju tedd ja sëñ Alla Jaañ radiyallahu anhu yàlla sa borom dolli leeram bu baax ak mboolem sahabatul kiram yi yëpp loolu moo law ba egsi ba fii te kanam la jëm ndax liggéey ba ñu liggéeyoon donte baatin ba xamuñu ko faw dina am lu rogalaat si saayir ba ñëpp xam ni seen liggéey sànkuñu ko woon
ndax koo xam ne Cheikh Ibra moo janoog moom ni ko Abdullahi mu ni ko Faal mu ni ko liggéeyal la maam Cheikh Fall dani ko liggéeyal la da ngeen di natt kiy wax muy Cheikh Ibra mu ni ko liggéeyal la jar na ñu taal ab sébb ba mu saas ñu rocc ci ak mat summi la ba nga set teg ko sa yaram mu lay lakk xam nga loolu metti na lool ngay dund ñu teg la sawara mu lay lakk waaye nee na sawara bi li muy metti metti Cheikh Ibra ni doo daw doo yoxet doo yuuxu mais da nga naan nemm bàyyi sawara bi di la lakk mun ko Abdullahi liggéey la jar na loolu ndax da nga am pay sañ ngaa liggéeyloo baray waaye la mu waxal boppam ni képp koo xam ni liggéeyal nga ma lu doy ni ker borom barab bi nee na ku ma liggéeyal lu doy ni ker nee na guddi laa lay fayee fu la neex nga xalaw foo wëlbatiku muy ker kon nee na ñemewul bor waaye dafa am pay kon nag sa taxawaay bii duñ ko wutale ak taxawaayu sëñ Alla Diagne duñ ko wutale ak taxawaayu mboolem sahabatul kiram di demee ne Seydina Ababacar Ngom wala borom kër gi sëñ Góora Ba ak mbooleem ñu tedd ñi nga xam ne toppoon nañ ko seenug ndaw ñoom ñëpp ñii ay fukki at ak ñett ñii ay fukki at ak juróom lañ ko toppoon ba seenug mag loolu seen liggéey saa borom du ko mën a sànk mukk kon yàlla fayal leen bu baax a baax li nga tàmbali nag jàpp naa ne ak tàmbali la yàlla def nga àgg jàmm ak salaam te am nañ ci yaakaar ndax liggéey bi ñoo ko seq sànq soxna si yéeneem ndeysaan mi ngi wax ni nañ la bàyyi foofu waaye la ma la see dalal sa xel fee dafa war a nekk mu nekk fa waaw moom xam na te saa su nekk nag réeroowuñu ci benn mbir ndax tey commission bee fa taxaw ñun ñoo ko seq waaw di jëflante ñoom jëflante gu rafet lee fa soxna sa def muy daara ji nga xam ne alxuraan ak sàkku xam-xam moo ko tax a jóg incha allah buñ demee ba àgg dinañ ko seq ak moom su dem gën a rafete waaw kon loolu ñu ngi ci dalal seen xel bu baax ci dalal sa xel bu baax a baax ak mbooleem daara yëpp di ñaan nag sama borom gën leen a dëgëral te gën leen a taxawu ndax yoon yu mu leen teg mooy yoonu dëgg mooy yoonu siraatal mustaqim li sama borom wax ni na ngeen mën xam ba noppi doo ko maa jaamoo bu fekkee xamu leen ma nan ngeen may jaamoo kon nag su fekkee gis ngeen koo xam ni jàpp ni seeni loxo teg leen ci yoon wi ngir seeni jaamu yàlla mën a set xam seeni farata xam seeni sunna loolu defe naa ne pay gu rëy la àdduna ak alaxira waaw kon nag yàlla ko sama borom dëgëral bu baax yéen ñi nga xam tamit yéen a ànd ak moom seenub ànd yàlla téye ko ba seytaane bañ see mën a am yoon benn yoon waaw di sant bu baax soxna si sant na bu baax a baax taxawaayam lépp nag mu tabb ko nag si maqaama maam ju tedd ja bi sëñ Alla Diagne nga xam ni mën naa ni lépp moom la ndax sët su amee barke wala mu am dara na ko sante maamam rawatina nag maam joo xam ni dundam gépp da ko sànq si lislaam dundam gépp da koo sànq si ak taalibe ba ni mu fi jógee kon lépp loo xam ni rek feeñ na ginnaawam nañ jàpp ni si ab liggéeyam la bokk waaw ndax solo yaqiin dafa waxoon ni la mu waxoon Cheikh Ibra si sahabatul kiram ni ko ñii nga xam ni yàlla def nañu ànd ak man loolu ñuy wax sukuraat nee na sukuraatu si ndeye ñii duñ si jaar te ku nekk xam na ni doo génn àdduna mukk te jaaroo si sukuraat waaye su fekkee ñoo xam ne nag dañ leen a jël maanaam yàlla jël leen daal leen di fegal loolu am na lu tax mooy kañ àndal day njàccaar woo xam ne da leen a jaarale si yoon woo leen jaarale dañoo dem ba jënd seen sukuraat ndax wax jooju la ko indi dafa defal maam Cheikh Ibrahima Fall lu sedd xolam lool maam Cheikh ni ko Abdullahi mun ko Fall mu ni ko def naa sa ñoñ seeni kuusi bàmmeel mooy gën a oyof pavillon ñu ko jërëjëf Fall loolu da oyof na lool waaye def naa lu gën a oyof lool si ñoom maam Cheikh ni tekk ni ko bisimilah jàmm ni ko loolu mu ni ko loolu la ñuy wax sukuraat képp kuy génn àdduna di nga si jaar waaye borom bara bi dañuy Cheikh Ibra
sama ñooñ duñu jaar ci sukuraat mu ni ko bu seeni ruu di génn seeni jëmm seeni ruu buy génn seeni jëmm dana day mel ni angaaru dax xam nga dax ci soow lay nekk angaar ñu daal di jël bantu xat mooy bantu ji tax ñu samp ko si buñ ko ci sampee nag daal koy dénk nag ponkal mu gëmmentu nee na ñu jël bant bi dénk ko ponkal mu gëmmentu moo xam ni ngi jay muy ndax sooy rocc ci bant bi dina ko yëg nee na seeni ruu noonu lay génne seeni jëmm mu teg ci tamit bu seeni ruu di génne seeni jëmm dina am malayka boo xam day dem aljana jël fa benn sarbet xeetu sarbet bu rafet moom la leen di tiimale su ko defee moom lañu nekk di ko xemmem soo gisee sahabatul kiram ñu si bëri bu ñuy dem dañ daan makk benn barab duñu xool ndijoor duñu xool càmmoñ fa ñu xool lañu xool booba malayka bi ci boppam la mu indi muy sarbet bi te bàyyi ko àjjana moom la ñuy xemmem ñu rocc ruuji ndànk kon loolu moo tax mu ni ñii duñ jaar ci sukuraat ñaareel bi tamit mu ni sama ñooñ kenn du fi bàyyi ko te wanuñu la say këri aljana ba noppi kon loolu assurance mun garantie mënu ko féete kaw yow yaa ngi nekk war a dem barsàq xamagoo looy fekk waaye ñu ne la ngay fekk nga ne say këri aljana yépp nga ne de loolu lu ko gën a dal xew amul maam Cheikh Fall ni ko loolu yow rek yaa ko sañ waaw kon ñun dañoo li laan sant yàlla war nañu ñun ñu gëm Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam te lii mu leen defal at mu jot mu jàpp seen loxo indi leen fii ngeen di ko siyaar si li ma leen di bëgg wax du samay wax de borom barab bi moo wax ni moom mi ngi saw jant nee na moom mi ngi saw jant maanaam fi jant bi di sowe mu ni su fekkee yow da ngaa nekk fa jant bay fenkee jar na loolu ay waxam la nee na jar na nga jóge foofu di dox di yandu di fanaan di yandu di fanaan di yandu di fanaan ba sa tànk bi teggi fii nee na donte da ngay faatu si diggante bi jar na ko ngir doole ji ak tuyaaba ji maanaam ak yiw bi nekk si nga teg sa tànk fii secret bi nee na sa borom da ko wax ni ko tey barab baa ngi kenn tëjul bunt yi waaye nag du ñëppay dugg lu tax du ñëppay dugg suñ borom subhanahu wa taala moo ne ko ñi ma bind te seen àjjana wér ñu aji texe ñooy am yitte ci yow waaye aji texee di du am mukk yitte ci yow moo tax képp koo gis muy jël di romb barab bi bu ko wax dara am listixaar la boo xam ne listixaaru baatin la di nga mën a xàmmee ñiy texe ëllëg ak ñi dul texe ëllëg doyutal mu waxal boppam wa man araada an yakuna min ahlil jannati fal yajri ilaa indi sarihal képp koo xam ne sa nammanam mooy ëllëg nga bokk si ñi war a dem àjjana ne dawal nga ñëw fi ñun loolu borom barab bee ko wax defe naa ne képp kenn ku nekk ginnaaw sa bakkan àjjana nga bëgg a fatu ci ki la ni wax ne léegi ñëwal siyaar si ba àjjana ñeel la wax daal dëgg yàlla boo ñëwul cat jàpp na la soo dikkul sa borom moo nammul sa texe ndax lépp a ngi fi nag lépp looy xiyaas adduna ak alaxira mi ngi fii la ma wax ni li yànd Muhammadu Abdullahi li yaqinul mubarak turam mooy Muhammadu Abdullahi di jaamu bi yàlla bi al yaqin di ku ñu wóolu ki al mubarak di ku barkel ki fi yaddi nee na nekk na ci loxoom loolu ñuy wax fadlu daarey ni muy ngëneelu àdduna ak ngëneelu alaxira nee na nekk na ci loxoom sa borom teg na ci loxoom ngëneelu àdduna ak ngëneelu alaxira ci yërmande ji nga xam ne am na ko ci mbindeef yi ci la wax ne kon yaa ayyuha naas yéen nit ñi fatlubu anni ñu leen sàkk fi man maa tuhibbuuna li anfusikum fii daarey nii ñëw leen sàkku fi man li ngeen bëggal seen bopp àdduna ak alaxira ndax tey soo ko fi bàyyee ak foo mën a dem ginnaaw Cheikh Mouhamadul Fadil xool sëñ Fallou radiyallahu anhu sëñ Fallou dana nga ziar si Mouhamadou Abdullahi al Yaqin jar na nga dugg luy naaw te nekk weñ loolu lan la avion ne loolu di naaw ak yow ba seey nga ne ko fa ñukk dem jël beneen bu bees peq ne di ko def ba sa tànk bi tegu si barab bi
ginnaaw doomu Sëñ Tuubaa moo wax loolu Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Mouhamadoul Mourtada Sëñ Abdou Samad njabootu sëriñ bi buñ ñëwee fii ak wàccuwaay wi ñu jox fii ak warma ji asama ab taalibe kon lépp àdduna ak alaxira fii dafa maanaam doo jéggaan yi amul jéggaan yi la ngay bëgg àdduna ak alaxira lépp mi ngi fi moom ba si yowmal xiyaamatul akbar borom barab bi nee na dara du fa jariñe lu dul ko ànd ak ñun li anna yowmal xiyaamati yowmul lazi laa yanfahu shay'an siwa maxana bis la boo xam dara du fa jariñe lu dul ko ànd ak ñun jël loxom bu tedd ba nag teg ko ci dënnam bu tedd ba ni inna laaha maxana abadan wallaahu maxana bi ëwalin wa inni maxalaahi abadan suñ borom àndoon naa ñun si bu njëkk te ñoo ngi ànd ak moom ba faw àjjana tamit ëllëg nee na si loxoom lañ koy teg aljannata xaddan kaanat fi yeddi kon soo leen amee koo xam mi ngi leen jël di leen wommat di leen xemmem la lool di leen fexe ngeen am ndimbal ak yërmande ba di fi teg seen tànk am maanaam ngeen am yitte li wolof naan yitte day yett bunt te fii may fii yitte mooy musal sa bopp àdduna ak alaxira may fii yitte mooy musal sa bopp àdduna ak alaxira borom barab bi li mu wax dañuy képp ku ma jàpp nga sa bopp waaye nag ku ma bàyyi nga sa bopp kon nag sëñ Mara lii mënu si war a ñàkk ndax di wax jaloore di nettali jaloore yi ñi nga xam dañoo jeex si yàlla soxna si nee na dina sawarloo gaa ñi nga xam dañoo fabu te fas yéene jëm si yàlla yàlla na sama borom taxaw la bu baax a baax kuréelu xam sa diine yàlla barkeel ko fa ngeen bëgg àgg ak ñëpp nee na mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi yëpp soxna si nee na dugal na leen si ñaan gi si bisu bu tedd bii nga xam ni mboolem anbiya yi yëpp ñu jaaroon si ay nattu si bis bu tedd bi lañ leen teggalee seen nattu yi waaw nee na sama borom defar lépp nee na teg na lépp si loxo bàyyim bu tedd bi Muhammadu Rasulullahil yaqin nee na teg ko si loxo boromam teg ko si loxo Abdul Xadim si Ahmadou Bamba Xadim Rasul ak maam Cheikh Ibrahima Fall kon fu waay toll rek na ñaan na tàllal loxo soxna saa ngi ñaan bismillah amin ya rabbil alamin waay toll na dégg waaw nee na borom barab bi baax ji mu baax xam nañ fi mu tàmbalee waaye nag fa mu yem kenn xamu ko ak jëf ji nga xam ne yéen a ngi koy jëf waaw nee na tey lii ngeen tàmbalee jëf ji xam nañ fii ngeen tàmbalee waaye fa muy yem kenn xamu ko waaw nag loolu dal na xel bu baax amin nangu leen ñaan baax إلى الجنة وهب لنا منه خاسرا جديدا سديدا وهب له منها قوة جدا مؤمنا مسلما ومسلمة عاشق الدين الله آمين دين رسول الله وتبعه هدى ربي حدنا وهم خطأ بك ربي يا قابل دعائي أقبل دعائي برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. nee nañ ko ci dañ ci dolli soxna Ummi Aydara nee na moom la ko tuddee waaw góor nee na soxna Ummi Aydara la ko tuddee nee na loolu day dellu siwaat ci ñun ndax soxna Ummi soxna maam say Jaañ moo ko jur kon lépp dellu siwaat na ci maam Allah وجسدي أبت رب العالمين ما لا والقدس لك الناس ولياك
بالعزيز وسناني عن قدساني نادينا ولم يأتي للآخر في سفري ربنا إلي عني نافع بجنده في الغلاء لم ينخني مبارز وفيد ببارز إبليس لا يبارز جند العاسي في الأغاني لم ينخني من يتعالى أو ملقا بما وليأخذ في العالم ربي يا ما لم يغني اليوم من ساءه وفي غالي ملاليا والليالي دعونا ما لم يفيدني على مالي بما يزال من هدوء وسباكي بالقلوب سالفا بسباني على مالي له العليم مما يسار من قلوب وزباكي بالقلوب مسالفا